télévision Futurs Médias mbokk yi jërë ngeen jëf dellu nañu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi la ca gën a fës bokk na ci ñi ñu fal yees ci commission électorale nationale autonome mu di membre ya toll ci fukk ak ñaar tey jii def nañu seen prestation de serment ña ngi ko defee ca dalub cour suprême bu Ndakaaru nee nañu daan def seen kéemtalaay kàttan ba li ñu séntu ci ñoom ca liggéey ñu matal ko. njiit réew mi Macky Sall yegg si tey jii ca diwaanu Kédougou ay boori 5 heures la wàcce ca aérodrome ba ca Kédougou war fa amal nag lii di conseil présidentiel leneen loolu it dinañ ko fa amal moo di daal ay ndaje ñeel ay inauguration ci lu ñu fa def mu ñeel askanu Kédougou. collectif gi jaboote liggéeykat yi ci administration bu Sénégal di collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise tey jii xëy nañu bëccëg boo xamante ne ji dañu amal takk ay sagar yu xonq ci buntu sphère ministérielle Diamniadio lañ ko doon amal seeni ñaxtoo ki xultu bokk na ci indemnité logement yi ñu wërale ko ba ku ne jot ci lu aju it ci wàllu prime prudence ngir chauffeur yi ñu daat ci taxaw daal di koy lijjanti. wàllu tàggat yaram ak football coupe du monde bi ñu jagleel footballkat yi amagul fukki at ak juróom-ñaar di U17 Sénégal war naa football ak Pologne suba ci talaata ji bu 9h jotee bu ñu ci amee ndam nag moo leen di yóbbu ci 8e de finale yi ci boobile compétition mbokk yi lii mooy li fi gën a fës ci xibaar ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. commission électorale nationale autonome di Sénat fukki membre ak ñaar yu yees ñu fa tabb def nañ tey jii seen prestation de serment ñi ngi ko defee ca dalub cour suprême dellu siwaat na ñoom membre yi Sénat yi ci dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba li tax ñu fal leen askan wi di ko yaakaar ci ñoom ñu def ci liggéey bu mucc ayib ndajem prestation de serment bi doonoon ci teewaayu Cheikh Diop ak Alioune Diagne. ñoom nag seen ak lim ëpp na ci fukk ci ay nouveaux membres yu commission électorale nationale maanaam Sénat ñoom ñi le daal di waat ne lépp lu soxal itam lañ leen di doyee daañu ko matal sëkk réew bu Sénégal daal di leen di tànn ci ñi nga xam ne itam war nañoo mën a sóob seen loxo ci réew mi rawatina wàllu démocratie ak itam amali élection yu jaar yoon. La Sénat occupe une place privilégiée et un rôle prépondérant au regard des attributions que lui attribue la loi. En effet, xam ngeen liggéey bi nga xam ne nag moom moo leen di xaar ndax ku nekk xam na Sénat dayoo yi nga xam ne daal na koy am fii ci réew bu Sénégal rawatina nag ci li nga xam ne nag moom moo di élection yi ginnaaw itam bu ñu ko tënkee ci article 5 jàpp article 6 bu code électoral bi lépp lu ñeel yoonal da ngeen ko war a amal lu soxal itam wàllu transparence ci li nga xam ne moom moo di élection yi ñëpp ñi tënku ci li nga xam ne itam moom moo di fichier wi lenn ci aw liggéey boo xamante ni itam war ngeen koo amal matal ko itam ba mu mat sëkk mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di njongante yi foog naa ne lu ni mel moom moo war a mën a nekk li nga xam ne moom moo di taxawaayu Sénat. Obligatoirement présente à tous les niveaux de conception, d'organisation, de prise de décision et d'exécution depuis l'inscription sur les listes électorales. ginnaaw bi ñu waatee ñoom itam xam xel li leen di xaar tax na itam ne du yomb waaye itam daañu jéem seen kéem kattan. du liggéey bu yomb waaye liggéey bi nañ ko teg ci yoon li yoon wax moom la ñuy appliquer. lenn mun naa leen koo wax képp kuy sénégalais doomu Sénégal nga am at yu la may pour nga voter te nga bindu ci liste ci liste électorale bi nga nekk ci fichier bi dinañ fexe ba ñëpp ñi nga xam ne dañoo war a wote yam vote ci jàmm dinañ fexe tamit ba képp koo xam ne candidat nga te yoon may la nga nekk candidat vote bi su jeexee li nit ñi fas yéene ci li ëpp ci nit ñi ci ñu tànn dañoo bëgg nañ jour boobu résultat yi ñuy wax ànd ak tànneefu ñi ëpp ci Sénégalais yi. vice président bu Sénat itam di dalal xelu askan wi ci li nga xam ne moom moo di jongante ñu dëgmal mu ñeel élection présidentielle atum 2024 lépp dina jaar ci yoon bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom daañu amal mbir mi itam ci anam bu mucc ayib ñoom ñi lee nga xam ne itam ñoom ñooy membre yu yees yu Sénat daañu wéyal liggéey bi fii ak juróom benni at daañu commencé wàññi lu ni mel itam ñetti fan ci weeru novembre wi li nga xam ne nag moom la ñu weesu. njiitu réew mi Macky Sall ma nga ca Kédougou tey ci ngoon la fa yegsi ci tàkkusaan
tournée économique bu muy def moo ko yóbbu ca boobi les régions du foofee rek bari na feneen fu mu war a dem ne Kaolack waaye ma nga kon ci fi nga xamante ne ji moo di ci Kédougou war faa teewe nag ab conseil présidentiel bu ñuy waxtaanee dëkk bi di Kédougou ak Nestif ba mën koo yokku ci talaata ji dana fa daloo yoon wi dox diggante Kédougou ak Salémata amal fay lancement travaux yoon bu Makko Kédougou ak Moussala Bandafassi Dindéfelo Bembu Xosanto Sabadola ak Kaay des na ci ànd ak Ibrahima Jabaxate ci suñu yeneen jotaayu xibaar. collectif gi jaboote agent yi liggéey ci administration bu Sénégal di collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise tey ji xëyee nañu takk ay sagar yu xonk taxaw nag ci buntu sphère ministérielle bu Diamniadio la leen ko tax a def mooy ay ñaxtu ki xult lu ñu bëgg mooy indemnité de logement yi ñu wërale ko ba ñi ci war a jot ci lu aju it ci prime prudence mu di loolu dañ koo war a warloo ak chauffeur si ñu daal di fexe ba ñu jote ca ñu teewlu kàdduy Oumar Dramé mooy coordonnateur bu collectif gi ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne. bëgg gouvernement du Sénégal mu généraliser lu ñuy wax indemnité de logement parce que mënuñu comprendre donc kumba am ndey ak kumba amul ndey ci fonction publique loolu nag donc soo xoolee presque téeméeri junni ak ñeent fukk am nañu ndàmpaay dëkkuwaay donc fanweeri junni yu des nga xam ne moom moo représenté interministériel nga xam ne fukki ministère ak juróom-ñett la amuñu donc ndàmpaay donc ci dëkkuwaay gis nañ ne récemment président de la république dafa joxe woon donc ay instructions pour ñu augmenter prime chauffeur yi jëlee ko 60 000 yóbbu ko 120 000 te loolu at bi lañ koy am pourquoi donc décision présidentielle boobu noonu mënuñ ko adopter loolu moom aussi dañoo gis ne du dëgg du yoon gis nañ ne contractuels yi dañ nekk ak ñun les fonctionnaires ak donc les décisionnaires les agents de l'État njaboote ñu ñun ñëpp ñuy def liggéey bu am solo donc ñooñu gis nañ ne seen statut suñ duggee nu ñuy duggee noonu la ñuy génne amuñu statut amuñu plan de carrière donc suñ la recruter CDD mun nga si dem 5 ans 8 ans te doo am CDI te loolu gis nañ ne code du travail dafa wax ne soo amee donc contrat 2 ans après mais dafa war a tasik fii ak incha allah 15 jours dinañ organiser benn marche nationale marche boobu nag dinañu permettre ñu woo suñ ñun yu nekk au niveau central comme au niveau déconcentré donc ñu wone ne vraiment kontaan nañu ci gouvernement du Sénégal. gaal gi déparé woon Bargny doon dem Espagne te far ca gàddaay ca Géejawaay ñi nga xam ne ñoo ca mucc ña nga ñu yóbbu ca hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej di leen faj bari na ci ñoom ñoo xamante ne ji kon seenu yaram jamono ji lott na ñii ñàkkum ndox di déshydratation ña ci des ñoom yëf yi da leen a jàpp ci bopp. loole nag tax na ñu bari gis ne jot na ci kilifa yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir dakkal xew di mbëkk mi Mamadou Fall ak Amadou Ba la ñu ci yàndal. jafe-jafe ci wàllu der ñàkk ndox xel mu dem loolee kon la ñuy nemmeeku ci ñi nga xamante ni dañ leen a sauvé ci gaal gi bàyyeeku woon Bargny jëm Espagne ñopp ci ñoom nag ñi indi leen fii ci hôpital Youssou Mbargane fukk jël nañ leen. ci àjjuma ji rek. vendredi le 3 lañ départ Bargny léegi ñoom sapeur yi indiwaat leen fii le vendredi 10 donc ñoom def nañ une semaine dans la mer donc une semaine dans la mer avec les ressources maigres qu'ils ont ak ndox beek yooyu noonu manqué forcément dina am ñoo xamante ni dinañ am ay problème de santé problème psychologique surtout problème dermato ñooñu noonu am na ñoo xamante ni dañoo ñëw indaale fii ay lésions dermatologiques surtout au niveau génital yooyu noonu yëpp léegi ba ñëwee def nañ prise en charge bi war ba yàlla def na li gën quoi am. ab service d'urgence bu ñu amal ngir kon jàppale mboolem victime li nga xamante ni dañ ko jàppee comme fléau. ci repêché ci géej gi rek. fii moo leen indi en tant que hôpital départemental bien sûr instruction yi madame la ministre jox mooy ñu jël mesure yëpp pour assurer un très bon suivi médical et psychologique loolu mu ngi am. ajjuma bi demoon naa jaale sax Bargny famille boo xam ne moom nag koo xam ne fi hôpital lay liggéeyee waaye ñàkk na ci ñaari doom yu jigéen ñett lañu woon ñaari doom yu jigéen ñi gaañu nañu mais kenn ki rescapé la. bi nag. tax rek mbooleem mbay jur mënatoo nelaw gëm a gët ñenn ñi sax am chance gis seen njaboot ñu sauvé leen de justesse. man daf may feebar ba nga xamante ne su ma tëddee du ma nelaw envoyé nañ ma juróomi éléments yoo xam ne ay jigéen nañ dañu gaañu biñ ma ko envoyé ba tey dama am problème bopp damay miir daal ndax tiit daal ndax njaboot du nekk day tiit. li mu gis dépassé ko moom directeur établissement bile
mu ngi sàkku ci parents yi ni nañu xoolaat seeni doom waaye itam sàkku ci état bi ay sanctions. population yi waa Bargny ak waa Rufisque nañu arrêté jël xaalis jaay seen or yëpp di ko financer ay immigration clandestine boo xam ne yow sa doom bu dee day mel ni yaa ko rey. deuxièmement ñiy organiser voyage yi nga xam ne actuellement ñu ngi ciy am ay millions yu bëri ndax xale bu nekk 400 000 ngay fay man dem naa ba Bargny gis naa la fa ne jaale ji naa fan yëpp maa ngi dem xale bu yooyu ñu fay 400 000 nañu moo tax ñooñu duñ ko gaaw bàyyi ndax c'est des centaines de millions lañ ciy am en ce moment. voilà loolu chaîne boobu la ñu war a briser rek. Rufisque ak Bargny ñaari localité yoo xamante ni ñàkk nañ ay fukki ci seeni ndaw ay bés yu ñu génn ndax immigration clandestine. Mérina Dakhar di dëkk bu nekk ca diwaanu Kees ñoom nee nañu bëgguñu ko leen wax waxi mbëkk mi loolee waral ñu amal am daje fii ci Dakar ngir seet ay pexe ki yoon yu ñu mën a jaar ba wàllu immigration clandestine dee su ko déggati ca boobile dëkk ay miiru ñi nga mooy maire bu Mérina Dakhar ñu déglu kook Habib Faye. dañ koy ñaawlu d'abord parce que dañuy jàpp ni réew bu nekk ña fa dëkk ñoo ko war a defar te man jàpp naa ni bu fekkee ni territoire bu nekk seet nañu la ñu am te nga xamee ni seen alal la ak li nga xamee moom la réew mi am muy alalu réew mi ñu seet naka lañ koy orienté ba gox bu nekk la ñu gën a mën wala la ñu gën a xarañ ñu jàppale leen ca ba loolu ñu def ko defe naa ni xale yi dinañ tal leneen que di dugg ci jël ay risques loolu moo tax li nga xamante ni ñi ngi taxaw fii di ko def jàppal yow ci ni dafa bokk ci liy indi saafara ci yooyu mooy ñu seet Mérina Dakhar kat war nañ faa mën a développer mbay Mérina Dakhar war nañ faa mën a développer càmm Mérina Dakhar mën nañ faa léegi bay jën mooy yooyu ñu def ko pisciculture Mérina Dakhar am na phosphate bu fa génn war nañu xool naka la ñuy war a mën a fexe ba phosphate boobu njariñ askan bi loolu mooy waxtaan bi nga xamee tey moom la ñu woote te dañu jàpp ni bu réew ma yokkoo koom-koom ba yokk xale yi dinañu am ci lu ñu jàpp te ku am ci loo jàpp dina am risque yoo xam ne doo ko jël loolu. waxtaane wàllu mburu mi ak coow li ci am kilifa yi jël dogalu ay ñuy jaay mburu ci bikit yi ci koñ yi ñi yëngu ci wàllu mburu mi rafetlu boobu lee dogal ñu ko def di waa ministère du commerce Amadou Gaye ak ñi mu àndal mooy président fédération des boulangers du Sénégal rafetlu ko gis nañu ne daal njaayu mburu dafa am ci sart yu mu war a tege te dañ ko encadré fii ci réewum Sénégal waaye nag boutique yi ñoom nee nañu gisuñu loi buy aaye ñuy jaay mburu ci boutique reportage Mamadou Fall. mburu mel ni lu xaajatle jaaykat ak ñu yor boulangerie yoon yi tëral nag njaayam mi ci bitik yi mu mel ni ñu bëri ci ñoom comprendre nuñ ko opération bi nga xamante ne agent yu ministère du commerce amal boutique yi ñaawlu ko. maa ngi bëgg a yëgal askanu Sénégal ne amul benn loi buy tere boutique jaay mburu loi 2019 2277 bi nga xam ne moom moo tënk nan nañuy defaree mburu bi nan nañ koy yóbbee ak nan nañ koy jaayee ci fii ci mim réew dafa wax ci article 11 bi ne tere nañu njaay yëpp mburu ci boutique bi nga xamante ne aménagé wu ko maanaam defarul bërëb bi ba pare ut benn nit bu koy jaayal kon loi bi dafa leer bu fekkee boutiquier bi aménagé na benn ci côté ci boutique am kenn ku fa taxaw di ko jaayal loi bi wax na ne moom war naa mën a jaay mburu waaye ki jiite fédération nationale des boulangers du Sénégal jàpp ni nekkul gu njëkk rek guléet ñu di ko amal yile opération li mu nam sax léegi moo di mu am ab saytu muy suivi. fédération nationale des boulangers du Sénégal ànd nag vraiment rafetlu na opération yi nga xam ne ministère du commerce mi ngi koy def jiital si service régional du commerce bu Dakar parce que la ñuy def nii mooy le décret bi wax la dañu aaye jaay mburu si boutique yi ak livraison ko si anam yu sellul loolu kese la parce que ba ñuy tëgg décret bi dañ jàppoon ni rek war nañu xool assurer sécurité wu alimentaire wu askan bi loolu kese la lenn nañuy ñaan ministère du commerce na jox moyen yu doy service am boobu pour mën a continuer opération bi loolu moom mooy dalal xelu boulanger yi mais suñu beneen revendication bi am solo bi mooy njëg lépp ba yokk wax nañ ko fi levure améliorant courant bi moo tax ñu demandé woon ni nañ yokkal njëgu mburu mi. njaayu mburu ay loi ka encadré te mbooleem doomu aadama boo xamante ni respecté lu ni mel da ngay exposé wu ci ay daan di gis-gisu professionnel yi.
marchand ambulant yi ñu ne dañ leen di jëlee ca marché bu Sandaga kuréel gi di synergie des marchands pour le développement ànduñu ci Adama Sow mi ko jiite gis na ne daal lu aju ci jamono ni mu tëddee tolluwaay bi mayewul kon ñu yëkkatee marchand ambulant ca Sandaga ndax jamono metti na ab conférence de presse lañ doon amal tey jii ci ngoon ñu teewlu ay kàddoom moom Adama Sow secrétaire général bu kuréel gi di kuréel gi nga xamante ne ji kon moo leen jaboote Aminata Mbare Sow ak Ahmadou Ba ñoom ñoo ko taataan. gouvernement bi war na am beneen xalaat bu dul di fekk ay xale yuy liggéey ñu leen di dëgër di yàq seen liggéey di leen pousse pour ñuy dem ci gaal yi parce que ku nekk gis nga phénomène bi nit ñaa ngi dem ci gaal yi di dee ndax amatuñu benn yaakaar ci seen réew kon jàpp nañ ne moment bi gouvernement bi li mu waroon gën a xalaat mooy fexe lii xale yi jàpp ñu fexe nu ñu leen koy ñoŋalale ëllëgee ñu koy yàq ba leen di pousse ñuy dem di defi leneen waaw moo tax ci biir loolu ñu ngi ñaan liñ jot a yàq moom bari na bari waay boo xam ne mënuñu ko xayma waaye li ma xam ba xam ko daal li yàqu ci ay cantine ëpp na 150 téeméer ak fanweer ci ay cantine te cantine yooyu boo ko xoolee cantine yoo xam ne dañ ko defaroon ak bois te ku ne xam ne bois li muy jar ndax benn cantine mu ne tey soo ko doon évaluer 200 000 300 000 may la ko comprendre ak li nekkoon ci biir loolu waxaale wuñ ko kon tey kon mën na toll ci ay millions. waaw ci biir loolu nag ñu ngi woo maire Aliou Ndoye mi nga xam ne commencé woon na benn programme bu am solo bi mu war a recaser 1400 marchands ambulants ci surtout personne ba commencé woon na ko defar waaye gis ne depuis ñaari at a ngi nii déggatuñ ci dara ñuy ñaan état jàppale ko mu eggali loolu parce que yaakaar nañ ne su eggee 1400 dara la su yaakaar naa ne suñu fa dugalee ay yenn jaaykat yi dina régler lu bari ci problème encombrement bi nga xam ne moo nekk fii ci biir Dakar. ONG bi di Enda Tiers Monde am na juróom fukki at Sénégal yàgg na fi lool ndax it organisation la boobu bi ñu ko fi sosee atum 1972 la woon démb ci dimanche ji kon lañ doon màggal seen juróom fukki at taxawaaye moom Enda Tiers Monde ay liggéey yëngu foo xam ne dugal na fa loxoom ci yokkute askan wi kàddu yi leeral yu Mariem Sow muy présidente bu Enda Tiers Monde ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf. bu dundee 50 ans tey. mu jaxasoo ak tout le peuple sénégalais mu jaxasoo ak ñi nga xamante ni ñi ngi jógee ci yeneen réew yi te bokk Enda lu mel ni Tunisie Maroc Madagascar République dominicaine Mali Éthiopie Vietnam ñun ñëpp ñu jaxasoo ànd kook peuple sénégalais yi surtout ànd kook tout tànk yi pour def marche bu toll nii wane ko Enda ella loolu nun waa Enda te ñun ñëpp waa Enda lañu Enda ñëpp ci bokkee képp koo xamante ni yaa ngi ci xalaat pour environnement yaa ngi ci donc bu ñu dajee tey féetee 50 ans un demi-siècle en tout cas loolu mënuñu am lu dul mbégte ci loolu. ñu xam ni fi ñu toll tey Enda li mu doon wax en terme d'anticipation di yedd di artu nañu seet nu ñuy doxalee naka lu ñuy jëfandikoo li nu yàlla sédd. ndaje mi ñu naan salon des startups 6e édition bi amal nañu ko tey jii ci Ndakaaru mouvement des entreprises du Sénégal di MEDES mi nga xamante ne ji kon moo xalaat lu ni mel yéene mooy fexe ba jàppale wàllu entrepreneuriat digital ci ndaw ñi nga xamante ne ji ñoo ngi jóg di wut lu ñu am ba ñuy seet aw yoon. loole kon moo sababoon ndaje mi am na it pexe yu ñu fa teg moo di daal ñi fa gën le ay projet baabok ñi fa waxtaane seeni projet buñ ci noppee daañu leen jox ay neexal des na ci ànd ak Fati Bunt Konte ci leeral yu gën a yaatu ci suñu yeneen jotaayu xibaar. waxtaane wàllu tàggat yaram ak football coupe du monde bi am ca Indonésie ñu jagleel ko footballkat yi amagul fukki at ak juróom-ñaar mu di U17 Sénégal dana football ak Pologne suba ci talaata ji bu 9h ci suba jotee bu ci amee ndam nag moom ay bunt ci 8e de finale yi dafay ubbeeku ngir équipe nationale bu Sénégal Cheikh Sadibou Diarra ak Mame Biram Diouf la ñu ci àndal. ak jàkkaarloo gi ñuy waajal seen digganteeg Pologne muy kon seen ñaareelu match ci mondial bi ñuy amal jëm ci U17 yi gaynde yi Sénégal yi ñoom nag kon bëgg nañu amaat ndam. match boo xam ne double enjeu la si suñu regard donc premier bi mooy daf ñu permettre ñu qualifier second tour mais aussi et surtout lu suñu ëpp solo mooy daf ñuy permettre effectivement ñu utiliser effectif bi yëpp parce que dañuy xam ne compétition bu mel ni surtout ak effectif boo xam ne dafa néew da ngay soxla ñëpp
donc am na match yoo xam ne da lay permettre nga mën a retoucher ci sa effectif loolu mooy solo match yi ñu joxe ci match bi donc beneen élément bi mooy facteur climatique ñi ngi gërëm sur votre antenne remercier fédération bu am flair teel ñu indi fii pour ñu mën a acclimater wu parce que effectivement remarqué nañu suñ dernier match amical que am nañu ay quelques pépins ay crampes mais heureusement que am nañ staff médical boo xam ne très alerté mu jàppale ñu ci liggéey bi surtout sur massage xale yi ak yokk seen alimentation bi ak des médicaments. li tax ba ñu ànd ak cawarte dëggu lool lépp engagement. ñu matal ko. xam nañu solo match bi maintenant suñu discours bi dañ koy axé sur motivation ñëpp nag mais lu ci ëpp solo la motivation individuelle parce que comme disait quelqu'un benn match nit mun na ko gagner mais compétition groupe moo koy gagner donc la motivation individuelle aussi elle est importante. ndaje bi nar a dox ci diggante Sénégal ak Pologne jëm ci deuxième journée ci poule D bi talaata bi nag la ñu koy amalee bu juróom-ñeent waxtu jotee ci suba ca Bandung. xaar yàlla daloon na première édition tournoi de la paix ñu jagleel ko commune ba Grand Yoff li ko tax a jóg mooy waxtaan ak ndaw ñi teg leen ci yoon ngir ñu xeex lépp luy fitna di violence compétition bi ñu ci doon amal nag ay niveau moo ko gagné Cheikh Sadibou Diarra lañ ci yàndal. jaar ci football ngir yee xale yi loolu mooy mbébétu ñi amal tournoi bi ñu jagleel jàmm ca Grand Yoff. Grand Yoff comme que y a des talents à travers football mun nga jàll sa message moo tax ma ne bàyyi ma tëgg tournoi de foot pour mën a jàllale sama message ba mu déggee tournoi nag équipe yi seetaan nañu dañ maa wuyu ci loolu dooleel ma jàppale ma parce que la fois passée lu fi mujj rek et que ñëpp a booloo doon benn xeex loolu parce que bëgg nañ tamit loolu pour mu dañ fi ñu booloo jàppale suñuy rax parce que booy bi ci teel a bàyyi jàng rek day sànq boppam te bëgg nañ ñun ñëpp ñu ànd ndey ak bàyyi xeex fi loolu. xale yi di ko rafetlu ñaan itam ñu ubbil leen yeneen i buntu. da nga ne tournoi de la paix tournoi bi dem na ba commencé saa bu ñu commencé da nga ñëw nga lancer message te esprit boobu la ñuy demee bu ñu ñibbee koñ ba tamit esprit boobu la ñuy demee. ñun daal joueur grand fii lu ñuy xaar du ma ne sax joueur grand fii parce que ñoom boo xoolee fépp la ñuy social ñëpp la ñuy dimbali ku ñu mën a pousse soxlawuñu sax ngeen jël ñu yóbbu ñu Europe mais fekk ay joueur jëlee matériel la ñuy nii entraîné leen ñun loolu la ñuy xaar si ñoom ngeen dimbali ñu boo mën a yóbbu benn boy si benn club wala benn centre de formation si loolu la ñu leen di xaar. tournoi bi ñu yéene ko saxal. gis nañ mobilisation jeunes yi loolu vraiment day wane ni Grand Yoff ak xar yàlla jàmm ngi fi tey jii ku ne boo nee Grand Yoff dañ naan Grand Yoff dañuy teg ni violence fi am banditisme fi am waaye boo ñëwee Grand Yoff gis population Grand Yoff gis jeunes yi xam ni loolu amu fi ku gis jeunes yi rek xam ni ñoom football moo leen ñor tey jii boo demee. waaw tournoi bi nag tey xar yàlla la am mais nag ñu ngi yaakaar dans les jours à venir organiser benn tournoi boo xam ni day gën a yaatu. nañ terrain gaal gi am na yeneen terrain yoo xam ni yi fi nekk yoo xam ni war nañ ko defaraat te loolu nag tey jii ñun dana nekk vraiment ambassadeur pour mën a porter combat boobu au niveau des autorités pour ñu jàppale Grand Yoff pour infrastructure. édition bu njëkk bu tournoi de la paix. ASC niveau moo ko jël ci kanamu ASC Café gi ginnaaw série penalty ci njeexital bu xumb. Cheikh Sadibou Diarra ñu waxtaanee leneen ci wàllu tàggat yaram muy aquagym di entraînement bu ñu def ci biir ndox bëccëg bi ñu ko jagleel màggal nañu fukk ak benneelu édition bi fii ci Sénégal ci plage bu Ngor lañ ko doon amee dellu siwaat nag ci njariñ li nga xam ne aquagym am na ko doonoon it loolu dund nañu fa aada ak cosaani lébu. Reportage Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop Maodo Diop. Sénégal célébré na fukkeel ak benn édition aquathon di xew-xewu tàggal yaram ak caada bu ñuy amal fépp ci àdduna fii ci Sénégal nag club les Dauphins bu Ngor amal nañ ko ci njiitalu Ndiassé Samb mi nga xamante ni moo taxawal aquagym fii ci Ngor. xew fii tey mooy c'est une journée internationale boo xamante ne dañu ko def pour promouvoir l'aquagym pour que sénégalais yi gën ko xam li tax nag li ñu si jubloon parce que dama xam ne sport la boo xamante ne du sport bu soxor du sport bu màtte xale mën na ko def mag mën na ko def
de 7 même à 97 ans. xew-xew bi nag ci teewaayu autorité yu bari mboolee mu takku teewee ko caada fës fa ak itam tàggat yaram ndax Aquagym ñëpp ràññee nañu baax yu muy def ci wérgu yaram. malgré que ancienne sportive la am na ñoo xamante ne dañu am des problèmes de lombalgie am na ñoo xamante ne dañu am ay problèmes d'arthrose mais ñooñu ñëpp boo seetee presque bi ñu ñëwee petit à petit ñu ngi rétablir donc Aquagym c'est un sport complet, il y a de la gym, il y a de la natation te vraiment j'incite à ce que tous les Sénégalais fassent de l'aquagym pour suñu santé ñu defaraat ko. club bii nag biñ ko taxawalee yàgg na ñi ko sanc bëgg gën ko jëmmal ba ñëpp jariñu ci. fii ñëw ñi nga xamante ne mënuñu et 70% ñi fi ñëw médecins yi ñoo leen fi yónnee. ak culturel bi ni si am solo mooy tey jii ñu andi no rabine wane culture Lebu. fête bi nag 11e édition Aquaton def nañu ko ci kaf ak ree ci tàggat sa yaram ak gën a yëkkati culture Sénégal. Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop jërëjëf mbokk yi yéen a jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi yàlla nañu yàlla dolli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.